asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala yéen mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay waaw di leen yëgal màggalu Touba Ndioukéne le 26 janvier ñu ngi ko yëgal mbokki jullit yëpp képp ku nekk ci tundu Touba Ndioukéne rek ñu ngi la koy yëgal waaw rawatina suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fare Touba ak ña nga xam ne ñoo fare ca Ndakaaru ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ne leen bis bi jege si na waaw di wax ne képp ku jot audio bi rek na nga koo yaatal bépp groupe boo mën a bokkit nga dugal ko ca ba ñëpp yëg ko ndax bis bi jege si na waaw ñu ñëw ci programme bi nag nii la tëddee waaw di wax ne invité d'honneur ba Serigne Cheikh Modou Fall la bis ba 9h à 14h jàng xasida ak alquranul karim bu nu àggee ci 14h à 15h ñu ngi def bernde 15h à 17h conférence officielle 17h à 21h sikkarullahi 21h à 2h kuréelu xasida yi la ñuy dalal ci biir baas bi 2h Serigne Khadim Gueye mi ngeen dégg ci suuf noonu muy yëkkati mooy fanaane guddi gi ñu ngi ko yëgal mbokki jullit yépp waaw di wax ne képp ku ko tasaare rek yal na suñu borom yokk say mbir ci barke Xaadimu Rasuul di wax ne ndongo li Serigne Fallou Thiaw moo doon def audio bi ñu ngi jégalu bu baax a baax.